xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Bayna Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu Barthélémy Dias amalee akub sortie te ci biir sortie boobee mu daal di ŋàññ régime bu bees bi jëmale ko ci bavure policière yi nga xam ne ñoo ngi continuer di am ci réewu Sénégal ba tey kookee di Bayna Gueye daal dinay tontu kii di Barthélémy Dias si li ni mel kii di Bayna Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne Barthélémy Dias amul légitimité daal di wax ci ay bavure policière ci réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi li jàppante yi di daan tar yëpp di daan jaar ci diggante opposition bi ak régime président Macky Sall ne amul kenn koo xam ne dafa bokkoon ci Barthélémy Dias ñu daal di ko ciy boom wala ñu daal di ko ciy gaañ ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu bokk ci parti bii di Pastef ñooñu lañ daan boom te ñooñu ñoo ëpp ci ñu doon gaañ ci ñu bokkoon ci opposition bi donc ne waa parti bii di Pastef ñoo gën a légitime daal di wax ci ay bavure policière ci réewu Sénégal te ne lu leer ba am moom mooy que ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba fi ay bavure policière amaatee ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllu boppam moom moo xamal sénégalais yi que ne dinañ daal di ubbee enquête yu tëddee njaaxaanaay daal di xool kan moo amal bavure policière yooyee ñu daal di jël daan yu méngoog ñaawteef bu mu daal di amal daal di koy teg ci ndoddam waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom ci wàllu boppam daal dinay amal akub sortie daal di xamal sénégalais yi tamit que ne dinañ daal di amal ay audit jëmale ko ci formation bi nga xam ne moom la ñuy former suñuy takk der ci réew mi di Sénégal kii di Bayna Gueye daal di woyal ne lu leer ba am moom mooy que ne régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu jëm ci ay bavure policière ay actes yu concret lañ daal di posé si nga xam ne bépp citoyen mun na ko daal di teg ay propre bëtam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.